boole woon ci boisson ba jox la ci biir bàmmeel dundub ruu la dundub ruu ak dundub yaram daa am da ngay def loo xamante ni si yaram wee koy dunde waaye nag day amaat dundub ruu te dundub ruu fa muy doxee dëgg biir bàmmeel la tàmbalee jëm yomal xiyaamati ba jëf yi ngeen di jëf di ko jëmale ci Serigne Moussa Serigne Moussa moo ko moom yéen a ko jëf yéen a ko moom waaye boo ko seetloo ci saa yi ñun ñoo koy daal di daajiwaat jëfandikoo waaye nit la bi mu tege mooy yàllaa tax fii ñu toog bi ma ñëwee dawal sama bët ndax yàlla damaa nattoo ma bëgg alxuraan loolu wàccewu ma ko nag seen ñi toogoon di jàng alxuraan laa ni waaw kay baas baa nga nee de ndax alxuraan moom mooy baasu mbir ñan koy defarit dañ leen a xam Baye Mbaye Ndiaye yal na yàlla dolli leeral comme bu jot man su ma fi ñëw mën naa ne la du ma ñëwee ci Moussa de ci ñaari jëmm laa fi ñëwee Baye Mbaye Ndiaye ak Naar Ndiaye turandoo sëñ Naar Dieng yi nga xamante ni si bu doonte ni ci cin li dañ ko ci togg ma ne leen mooy xóoñ jëm néexut a comprendre ndax nan doon doxee ci sëñ Naar dimension bi dañoo dépassé kin mën a spirituel kin tollool tuuti mooy Moussa bii ñu mën koo dégg cër bu ci nekk nag yàlla moo koy joxe te moo xam na mu koy joxe yàlla na buñ mujjee pusa di mu réer ci barkeb sëñ Baare Dieng mi ñu dëg ma lu gisam naruñu woon a ñëw fii de ndax ñun bu Porokhane xasee soññee ñun gaynde Porokhane lañ ci soxna jaar rek la ñuy dox waaye Moussa bi ma woowalee boppam ni ma foo jaar ñëw daa ni kon naa jaar ca barabu sëñ Naar siyaar ko te waaj dem ba ma ko siyaaree laa jaar deqale ca màggalu maam Anta Sali fa la fanaan doog a xëy xamee ko ba ñëw fii ngir jëmi sëñ Moussa ji ak Baye yaak maam ya ndax nag Baye ngañ jàng mu sell ma dañ ko fay tudde woon ab bis moom ci boppam te lu gën jenn moo ma Moussa wax taxaw ca biir ëttu kër sëñ Naar ni ma fii la sa Baye Mbaye Ndiaye daan taxaw di yëkkat tur yàlla ñu koy aw su bëggee bàyyi ñu ne ko doo bàyyi ba mu ñu dana ba ca daw ca la Baye Iba rooti ca la ñun ñëpp rooti tur yàlla wii di laa ilaha illallah Baye ngañ jàng nee na ma suñu Moussa wax Naar yaay soxna sëñ bi da leen ko doon tere nee na maa mujj joxoñ ko ni ko sëñ bi ñun xamuñu kenn ku dul yow fu mu jaar di lañ tudd yow dong lañ xam moo tax Naar yaay soxna ñuy jib nee na sëñ bi di ko xool bu yàgg mu ne tuddul leen sax moo tax Naar yaay soxna ñuy jib fi ko sëñ Moussa tëye nag waxuma la kër sëñ Naar waaye kër Cheikh Issa la tëye seen drapeau ndax rythme hymne national lu njenn mën nañoo wax tey si romancier de waaye sëñ Naar daa am doole maamam may ko doole muy Cheikh Ibrahima turu yàlla bi dafa am doole tey si romancier am na doole lool waaye bi Cheikh Ibrahima mais yóot maam Soda dugal ci biir boole ko turu yàlla bi mu jur ci doom ci bi mu si xeet jóg ñu ànd ak Naar yaay Soda Fall di kenn mën a tunoo tey Naar yaay Soda Fall di ëtt boo ko daaj ci biir kër Cheikh Issa ñu xam ne Naar fii la dëkk yoonu murid yëpp xam nañ si kaf njëriñ te ginnaaw buñ ko xamee nag nañ ko sant Baye Mbaye Ndiaye de ndax moo ci doon fent nag moo ci doon fent ay daaj yu wir di ko teg ba nii mu tegoo nii bu doom ji ñëwee di ko orienté ko jubbanti ban di ko ci topp ndaw ñi nañ góorgóorlu rafetal suñu xol bu leen iñaanante bu leen soxorante bu leen boddi konte nan bokk nday bokk baay xam ni saxaabatu rasul fan egg bokk na ci lu leen fa eggle mooy dañoo yéenante jàmm ba eggoon ci ku soxla dara da ngay lamb sa poche bu mënoon génne ko dem ñëf te fi mu toll nii eggagul foofa ndax su ma soxla woon dara waaxu dugg ci lamb sama loxo ci poche bu Baye Sall bëgg a génne mu téye sama loxo kon dimension saxaaba yi eggagul fa te man foofa laa visé ñun ñëpp fa lañ war a visé nag ndax Serigne Touba moo ni woon mag ña saxaaba yi ñooy seen baay kon ñun saxaaba yi ñooy suñuy maam te la ca maam sët a koy jël waxi baati laay wax kon ñun ñii ñooy sëti saxaaba ya nañ góorgóorlu yéen ndaw ñi li may wax xam ngeen ko bu baax nañ génn soxor ak iñaan ci suñu biir xol yi lu mu tuuti ndax am naa ko de man mi koy wax damaa soxor damaa iñaan maa ngi ñaan yàlla nag ci barke xasida mat na bu si faa yi mu deñ ndax la daloon rasulullah yàlla da koo dimbali sallallahu alayhi wa sallam mooy borom weer wii di Saxbaan moo ko waxoon moo ne weeru rajab yàllaa ko féetewoo muy weeru sëñ Fallu weeru Saxbaan man rasulullah maa ko féetewoo déedéet ma ci jàngal alquran waaye weeru ramadan nag mooy weeru sama xeet képp ku wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulillah mooy seen weer moom ay waxam dañ koo war di jël di ko jëfandikoo ndax moom la ñu sëñ Tuubaa di joxoñ wax bu jot orienté ñu jubbanti ñu nañ góorgóorlu roy ca saxaabatu rasul waaye jaarale ci suñu baay ak suñu maam yi nañ góorgóorlu ba rasulullah la ko daloon mooy ba muy tuut tànk la yàlla yebal ñaari malaaka yéen a ma koy gën a xam ñu jàpp ko ca àll tëral ko ci suuf opération lañ ko def opéré Halimatu Saadi wax na ko ba mu leer yéen waxtaankat yi yéen ma ko gën a xam
ban xaree xol ba dañ koo génne raxas ko ba mu set dugalaat ko kaste ko ca biir daal di koy bàyyiwaat mu dund loola mooy lan mooy biñ ko opéré ba dindi xol bi dañoo dindi rëy dindi iñaan dindi tayel dindi nay dindi xeet yooyu yëpp nga xam ne sóoratu Nisaa indi na ko ci ak kii daal di koy péjaat nag ba mu dundaat ba at yamat nag yàlla ni ko rëkk baaraam ni ko innaka la'alaa xuluqin aziim fekk na nag opéré nañ yeba nag ñun mënuñoo am opération yooyu de pikirub sëñ Touba bii lañ mën a am muy matlabu sifaa yi yàllaahu yaa muqallibal quluubi qallib quluubanaa anil ghuyuubi ba ci wax axri naaja ak yërëmante ji sëñ Touba wax ak dimbalante beeg jàppalante ci biir nañ góorgóorlu ngir jëmmi seex naar jël la ndax naarub yaay soo dafaal ñun ñëpp nangu nañ ne turu biiram mooy Seydina Ousmane ma yaxanal alquraanul kariim te leer na de Serigne Touba ku fort la day jël original ba photocopie ko kenn ku ne mu jox la sa wàll Ousmane moom yi boo ñëwee ngeen mooy sëñ naar boo demee Daaru Muxti mooy bàyyi sëñ Modou Kara Mbacké feneen foo dem mën nga faa war a Ousmane mën na koo bañ a tudd waaye jikkoy Ousmane lay doxee ni kër muy kër sëñ Fallou muy kër maam Jéeri Waadaan muy kër keneen ak keneen ab murit lim am na ko doy sëkk réew mii Serigne Touba da koo melal ni mu mel góor ñi nàmp ca démb ca deqale la ma benn faarisul Qur'an di ma leeral ni ma ñetti was mooy téye ji ñetti was nee na mooy Tijaan Xaadir Zasaliya Serigne Touba bi mu ñëwee kenn ku ci nekk da koo jël ñaata weer juróom-ñetti weer juróom-ñetti weer yi ba mu ko jëlee ba noppi nee na jubluwu ca dara ngir bañ si dafa bañ seen taal yi fay ba noppi jël ko bind ci xasida yi gi ma gën a xam nag mooy salaatu Faatiha bii suñu mbokk Tijaan yi di wér murid bi su dee bisimilah ci ma wax yi bu tàmbalee ma nga ca salaatu Faatiha yaa akramu ja rek la ñun lañ déwiye Tijaan yi ba Serigne Touba ne allahumma yaa akramu salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatiha li maa wax wal xaadi bu dee teel bu dee allahumma rek du wax yaa akramu ja nag fa la code bi nekk moo tax salaatu Fatiha li ci murit mën a am ab Tijaan mënu ko cee am te xamoo nañu yàlla dimbaliwaat baax ñu gën a dégg Serigne Touba jëriñoo ko zaahiran wa baatinan ci doole Cheikh Issa Diène barke Serigne Bara Diène asalaamaaleykum wa rahmatulah. maa ngi tudd ma sëyoon li teewlu waaw ndax jëf ji laay seere ndax dama fee ñëw fekke ko ñëw fekkewaat ko te jëf ju yàlla nangu rek borom da koy xeeb te ñoom bi ñu yëkkati seen kàddu da ngay dégg ni ñoom da xeeb nañ seen jëf ji waaye day jëf joo xam si ne jëfu cofeel la ndax andi woon nañ ko ci yow nga nangul leen ko waaye bi ñu ñëwaat lu mu gàtt yokkute feeñ na ci ay kàddu cofeel it feeñ na ci waaye dañuy ñaan ci barke Sëñ Tuubaa ñu gën koo mën ba yéene ji am ci lii ñu yegg ci mën koo jëf te kenn bañ koo màgge te nga fekke lépp yow nag ni nga mel Serigne Touba moo la ko def ndax ñun de ba ñu jon de sant ak yow ba léegi dañuy sant Sëñ Touba ak sa jëmm ji ndax ñun ni ñu nawee doomu aadama mooy ak taalibe te ak taalibe tey buñ ko doon jaay kenn du la ëppale da nga koo fees del macha allah te doxin wii nga yor ban la xamee ba léegi moom nga yor muy doxin woo xam ni moom rek a jar yor ndax àddina lu fi waaye di jaay loolu ak taalibe day mujj ci lor la ndax Serigne Saliou Mbacké dani doomu aadama bu ne saa borom ñaari biir la la sàkkal sa biir bopp ak sa biiru bàmmeel nee na sa biir bopp bi bu mu doon sa yittee ndax saa borom mi la ko sàkk war na la lu ca jëm waaye sa biir bàmmeel loo fa deful loo ko fekk teg ci daat ni addiye mooy lii ñu def ab murid bu ne war na la ndax malaaka maa ngi dégg mu ne yaa tax mu ñeme ko ndax mbiru Serigne bi moo demee noonu kenn ku ci ne mooy xool fa muy jaarale sa mbir ngir jënd la ci moom ngir saw doxin gaaw ndax addee Serigne dani day fekk fu dara nekkul mu def fa dara fekk fu dara nekk mu bari la ko fekk fu lu bari nekk mu barkeelal la ko ku la cay woo kon mag lay yéene ab bari la yàlla leen ko Serigne Touba defal yaram sa jëmm ji ni mu mel Serigne bi rek moo la ko def ndax loolu Serigne Touba rek a ko mën ci ñun te wër na Serigne Sall lu waay am lu dul lii du la jariñ ñu ne sant nañ bu baax a baax te naw nañu la lool ndax li ñu nawee ab taalibe moo nekk ci yow mooy koy jonjo santee Serigne Touba mooy lan lool koy jëflanteel da nga koy def sa Serigne Touba rek tax ndax li ñu wax léegi man de am na lu ci bari loo xam si ni man ba ma la xamee ba léegi lu ci bari bu toqee sa nopp jógee ci man dama ci gis tawfeex te man du ma waxal kenn gis naa yàlla ci gisuma yàlla te lépp lu may wax sama bàmmeel dong laa ci seet man dama laa fonk dama laa bëgg dama am ci yow cofeel ndax li may bëgg nit moo ne ci yow muy Serigne bi ba Serigne bi nekkuloon ci yow dama am ci yow yitte ñun sëñ bee coono yàq te defal nañu lépp duñ koy teel waaye comme gis yow Serigne Touba dañ koy wax Serigne Touba rek lañ gis yow moom lañ la jàppe ñu ngi lay sant ci turu Baye Sam ndax nii nga téewee màggat mii téew ko mboolem seen njaboot bi muy sa soxna bopp bi nga xam ne man de wax dëgg yàlla
ñoom ñëpp samay xarit lañ barke Serigne Saliou Mbacke ñoom ñëpp ñu ngi maasee la sant parce que ñu ne jàpp ñu ne gis nañ ko waaye dañu ñaan Serigne Touba miy def ci ñun yokk say xéwal yokk say teranga te képp ku lay xaar yàlla na xaar Serigne bi mën a laq ab taal bi fu yàq yëgul yàlla na fa laq sëg wér yàlla na ko dolli sëg mucc dolli sëg tawfeex di la gàttalu ci loo yëkkati te loo yëkkati yàlla na yegg bég nañ nag barke Serigne Touba dina ñaanal tawfeex ak gudd fan ci barke Serigne Saliou wax nga lu bëree bëri yabaloon ma Serigne Sidi Dieng mu fanaan ñun ba bët set Serigne Sidi keroog def na baat bu ma wax si maam Cheikh Issa du ma si dellu ba pare ànd ak mangu ñenn yi mangu ñenn yëpp teew si baat bi waaye keroog kaala yi leen ne dugal ko seen gémmiñ yi di daan kon Serigne Sidi yal na yàlla doole leeram newal nga ni moo la jox ndigal na la Moussa defaral sëñ Sidi yal na yàlla doole leeram Moussa ni nga ma ko waxee woon ne ma sëñ bi moo la ma ko defaral kër gi tàmbalil jàng yi moo ko si jox ndigal ak kon tabarkàlla lépp mat na na nga mucc na nga wér na nga fi yàgg ba pare yónnee addiyam ak njabootam ñëw kon sëñ Sidi yal na yàlla dolli leeram ma ku bëggoon Moussa ku safoon Moussa waaye nag léppay ñëw barki Seexul Xadim maanaam yal na la yàlla mos a si fakk ak ndox maa ngi ziar bu baax doomu bàyyi góor a saabi ju baax ji mu ñuusi moom maam Cheikh su ma la seeg moom mu naa ma la ko yéen seen bàyyi la ma bàyyi góoraay murit ma man am na lu ma si xam yéen noo bokk bàyyi ndox ba ma nekk bàyyi góor ñaan dafa ma baax na ba noppi demal nga naan ma ñaanal lu muy ñaan léegi dafa yuusi yow indi teraanga ju bëree bëri démb rek yow ma naan ku baax muy Cheikh Fall Xataaba yéen si bés bi juróom fukki junne na ko Moussa dama koo tàmbalee rek kon yow ñëppay ñëw yow luñ la jox rek da nga koo mën a joxe yow lépp luñ la jox rek da nga koo mën a joxe barki Cheikhul Khadim nit ñi dañ lay fay si ndax kenn mënu la si jëf lu baax te lu baax aw ñaar si kanam na sën mënu ko dindi alaaji boobu jërëjëf yàlla yàgg si barki Cheikhul Khadim kon foofu laay wàcce kàddu yi bañ a guddal yàlla ñëpp am jàmm damay bañ a lim yàlla ñëpp am jàmm ndaw ñi nan gudd fan nan wér ñii soo leen xoolee si kër ñaanal ngeen seen bopp Moussa bëggul dara lu bon lu baax rek la bëgg nangu naa jaamu yàlla nangu naa liggéey nangu naa dungee ak ñaqam yor naa njabootam Moussa léppam lu baax la kon ku koy roy si loolu la ngay roy Moussa léppam lu baax la sëñ naa comme ne Moussa sab taalibe nii dama ko waxee maag moom ni ngi toog ak Moussa mu ne Moussa nit sab taalibe te loolu doy na sëkk kon da nga gudd fan na nga wér yàlla bàyyi la ak sëriñ Cheikh Seydou Dieng mu yàgg fi lool dama ànd ak wér foofu lay wàcce kàddu yi mënoon naa xabaan caal suñu jëwriñ ñu ngi ziar ñëpp bu leen juum ba doo matal maam Cheikh jërë ngeen jëf yàlla ngeen fi yàgg Moussa jërëjëf Ndiaye kon yëpp seet na ok jërëjëf ñoo ngi sant sëñ bu baax ci teewaayu murid yëpp kàddu yi ñu yëkkati nag ñu ngi ko yëkkati te di ci tubal sëriñ bi bu baax a baax li tax mooy Sëñ Bamba mi bu yëkkati ay kàddu bi suñ si baa la suñu yëkkati ko amutuñu soxla ci yëkkati waaye dafa am kàddu yoo xamante ni mënuñu ko ñàkk jot bañ a jotal ba ñëpp dégg ko ci seen nopp waaw ñun xale kuréel danoo tënk ci benn baat sëñ Yaas wax na ko sànq ne am na mbër mu lam moo xam dafa taxaw daal ni diw balaa kenn agsi ci moom ci man nga agsi ñuy bàyyiloo xel ñëpp ni ku fi teew tey dégg suñu kàddu ñoo lay bàyyiloo xel ne la jëmm ji toog balaa kenn agsi ci moom ci ñun ngay jaar ak ku la mën a jur ak ku la mën a sant ak foo mën a bawoo loolu moom njëkk na nga koy bàyyiloo xel ñëpp barke Cheikh Issa Dieng jëmmam moo ñu gënal suñu jëmm te mbir mu dugg barke Serigne Salim Mbacke bu jëree bakkan dañ cee dem bakkan laa wax nag te moom li may wax xam na ko ñi ma koy waxal xam nañ ko kon ñoo ngi sant Sëñ Tuubaa ci boole gi ñu boole jëmmam ñun ay murid lañu yi raxul dara balaa ñu koo xam ay murid lañu yi raxul dara waaye barke Cheikh Issa Dieng am na ci yoo xamante ne buñ ko sañee wala ñu ñime ko jëmmam a tax man boog personnellement addi yi bu ma ko ñemee jëmmam a tax addi yi di jël ay addi yi di ko joxe te du ma xalaat sax jëmmam a tax te loolu bari na ci mbooloo mi kon noo ngi sant wér Sëñ Tuubaa te di ko jaarale ci jëmmam ñu ngi sant Sëñ Tuubaa bu wér di ko jaarale ci jëmmam ndax ni mu ñu def fi mu ñu fekk ak fi mu ñu ak fi mu ñu yóbbu kii damay wax ni sax suñu ma ko gars yi man leen buñ ko jàpp ay jàngkat nii comme saaru jàngkat la nii rek toog na jàng na jeex na du loolu barki Cheikh Rahim Fall Yaas mi waxoon na ko sànq te loolu daa wér ni day ne ca àll ba am soxla yitte aajo
parce que Serigne Touba jaaxle ci woo ko mu faj ko ñun jàppoon ko ay jànkat toog naa soo ñëpp ñu pare aw ko mu jeex waxoon naa fi gars yi ne leen nanu bàyyi di bokkandoo moom sax di toog ci kaw barke Cheikh Ibrahima Fall ndax dafa am lu ñu bëgg am di ko wut tax te danoo war a xam li ñu ko war a may ñun dafa am lu ñu bëgg di ko wut te danoo war a xam li ñu ko war a may am na yoo xam ne boo koy déglu li nga bëgg doo ko am ay kii di ngeen ko bëgg a def sëriñ ak suñu sëriñ la na leer xamu tax suñu sëriñ yi bu ooree bu ñu gisul suñu sëriñ yi li ñu sëñ war a digal loolu la ñu digal lan la ko lan mooy problème bi te man personnellement man sama sëriñ la ndax sama sëriñ moo ma booleeg moom ci fànn yëpp yëkkati sama waa tax ci doole sama waajur yëkkati ma joxuma ko maye ma ko mooy sama lépp man kon maa ngi sant ci xel turu xale kuréel gi ñëpp addi yi ñu la jox nekkul sax ci sunu maanaam barki Cheikh Ibrahima Fall lu nu xeeb la barki Sëriñ Tuubaa bu ñu sañoon dëkk bi wala fii ku fi ñëw la ko tàmbalee caw tëri ba fii boo fa wàcc ay nag lay doon te ñoo ko fii yow te barki Cheikh Ibrahima Fall bu yoon jeexul wax suñu jeex ñaanal ñu yàgg fi nga yàgg fi bis bii barki Serigne Saliou Mbacke dinañ def ba nga def ñun lee téye sa loxo barki Serigne Saliou li ma lay wax ni lu ñu gëm la danañ dem ak ñu ngay def ni la téye sa loxo yow sañse lan la sant sañse bu bëggee say soppa jógee jotee nga génn bëggal leen sant gi nag ñu ngi tàmbalee ci jëwriñ ñi xale kuréel gi ndax ñun danoo bari wax rek ëpp fi wax ñu jël ay wax dénk na ko waaye mënuñu ko danoo am ay jëwriñ te nit kenn du ko jël di ko fakkastal sëñ maam say Diop ma ca Espagne mooy suñu jëwriñ ak sëñ Baye Mourou Mbeb mais ñoom lañu def suñuy jëwriñ ñu suñu jëwriñ ci xale kuréel gi du groupe bi gis nga mbir mi daanaka lu ci ëpp ci ñoom la am na loo xamante ne sax duñ ko wax ci ay micro waaye ñun personnellement ñun xale kuréel yow foo gisoo di ñu gis te ñu ngi ñaan suñu baax nga ñaanal ñu ba kàttanu malaayika ñun suñu tubaab dëgguñu ko ba duñ tiit duñ raf dolli ko sax laay wax ndax ñun amul benn cikki sàkk ci sa jëmm ji ku la nar la ak ku mën a doon suñ kaw lay dal ba pare dogal sa kaw wasalaamaaleykum. jërëjëf waay sëñ Maam Mor